الحمد لله الذي قصصنا بسيد أبو بكر إن شاء الله وعلمنا علم المعرفة بالله وتوحيد والصلاة والسلام على سيد السادات خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد عباد الله أوصيكم بتقوى الله العظيم فإن تقوى الله ما جاورت قلب امرئ إلا وصل ليس من يقطع طرقا بتلا إنما من يطغي الله البتل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di am kontante koo xam ni wallahi wal qur'aanil aziim am na fu mu dalee waaye amul fu mu yem kontaan naa kontaan koo xam ni yàlla xam na ne am na fu mu dalee waaye amul fu mu yem moo tax mënuma sax wax. maa ngi nuyu Cheikh Mamadou Abdallah mi nga xam ni moom mooy jotaayu groupe bi moom mooy njiital groupe bi ak rakam ku si mel ni Seydina Ibrahima Khalil ak ki si mel ni Cheikh Mat Tidiane mi nga xamante ni ndog na dafa ko dal ak Cheikh Mahamadou Rasid ak mbooleem njabootu Mawlana Alhaaji Ba Sakho jërëjëf Mawlana Alhaaji Ba Sakho te ñëpp wax jërëjëf Mawlana Alhaaji Ba Sakho say kooku ku kenn xamul lu mu dola wallahi wal qur'aan al-aziim maanaam ku kenn xamul lu mu dola xam nga Cheikh Mahamadou Boussiri dafay wax ne fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim ma ne ko hey fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun bugi demir gi nga delloo ci Seydi Mbaye wa annahu xaarifun billahi dil karam kooku say kooku bëgg ko leer la maanaam Moussa li ma wax dëgg la de turam nañ koy sigaar moom képp moo fi nekk di lu dul moom nekku fi parce que moom képp moo fi nekk wallahi moom képp moo fi nekk kooku bëgg ko leer la te gis nga Seydi Mbaye maanaam doon taalibeem wallahi soxna mënu ko jur te wallahi rancim bàyyi mënu ko fàggu xusa si lay dox bi jógee si yàlla nga xam ne yàlla fa lay xool bëgg laa dimbale roof la si kuréelam gi moo tax képp ku ko yàlla def wallahi waroon dañ di sant yàlla ndax nit la koo xamante ni kurut ma walaay sa xilaa jamono xat ñun tamit nit la ñoo xam ne kurut moom xattu nooñ li may wax fi leer laa ko teg keneen ku ñuy roon jéem a yellu da nga lot moo tax ñun ak moom rek ñoo mën a ànd wallahi yàlla xam na ko say kooku fi mu ñu yóbbu sori na de te lim ñu xamal rëy na de li ñu kenn mënul xamal moom la ñu xamal muy xamul maarif te looloo jar a xam nit ki fekk mu ngi bëgg a jaamu yàlla bu wér voilà guddi dina daje ko mel ni suñu waa ji te moom kenn moo fi nekk moom képp kese loolu moom kese ñun la ko yàlla jox ñun tamit ñun kese képp ñoo fi nekkoon ñun ak moom la ñu yàlla boole moo tax sama xol fees mën maa wax wallahi waaye maa ngi sant ñëpp di leen bëggee lu bëree bëri di sant soxna yi nga xamante ne ñoo doon defar bagage yi yàlla xam na ko depuis démb ba léegi ci 22 heures ba 1 heure ñoo ngi ci affaire yi tey tamit dañ xëy si leen yedd di sàkku si yéen ñëpp ngeen ñaanal leen di sant ñi fi teew ñi ma gis ak ñi ma gisul ñi ma tudd ak ñi ma tudd ñëpp maa ngi leen di sant sama xol fees mënu maa wax wallahi yàlla xam na ko sama xol fees bi mënu maa wax waaye jërë ngeen jëf yàlla ñu Seydi Mbaye gën di bàyyi xel yàlla ñu Seydi Mbaye di gën di bàyyi xel yàlla ñu Seydi Mbaye di gën di bàyyi xel tax ndax ñun ñooy moom mooy ñun moo ngi suñu biir di dund nag sama bàyyi ko wax bëggante soppante lay digle bu leen liggéeyoo guddee bëccëg maa ngi si seen biir kon mu ngi ci seen biir mais nekk bu nekk seen biir dafa wëlbatiku defaraat ay Seydi Mbaye yu bëree biir kuréel gi ay Seydi Mbaye ñëpp bëri na ay Seydi Mbaye
boo ko ci tëjoo si ne mu wax la loo xamante ni boo bàyyi ba Alxuraan lazim bëri na ñi ñuy aj ci fleur yi di leen ramal mënuñu la wax xaaju sax kon kooku bëgg yàlla joxe nañ sant yàlla nañ sant yàlla jërë ngeen jëf aw ma li ma wax sama xol seet na de wallaahi jërë ngeen jëf wa wasalaamaaleykum wa rahmatullah